di nuyu ustaas yi daje fii yëpp parce que tey mën na ne bis bi moom macha allah bu ñu xoolee ustaas Babacar Diop mi ngi fi ustaas Mohamed Mbaye mi ngi fi ustaas Mohamed Sidibé ustaas Miniru Ba yaa Seyda Fatou Mbow jóge Thiès ñëw kon daanaka bu ne kër yenent bi rek Cheikh moo liggéey sopp Nabi Jawriñ Diallo dañ naan ñooy kër yenent bi ndax ñoom kat ñooy jàngal nit ñi seen diine di leen indiwaat ndax ñun am nañ fulla joo xamante ne si kër gi kenn dafa dugg wax ci vocal bu ñàkk fayda wala nga dugal ci lu ñàkk fayda bon dem nañ ba maîtriser loolu képp kooku fa def na lay génne ci kër gi dem nañ ba nit ñi xam loolu mooy kër gi ki ci gën a tuuti responsable la ndax ñi fi toog ñëpp ku leen gis xam na ay kilifa lañu muy góor muy jigéen kon dañuy rus a génn suñu gémmiñ kàddu yi ñàkk fayda ñu ci dem di ci tàggat suñu bopp ba tàggat ci ñëpp ku dugg ci kër gi di nga xam ne kër gi règlement bi moo fay dox waaw di ñaanal soxna kii mbay ñu mu tuddati na koy mbay tey suba doom dafa tawat yóbbu ko hôpital loolu tax teew ci bis bi moom ñu ngi koy ñaanal ma Seyna Aliou Faye bu Jurbel moom ñu ngi koy ñaanal dafa tawat waaw di ñaanal ñëpp Seyna Aliou ñu ngi lay jàll sa tante ji génn àdduna fan yi ñu ngi lay masaw dina koy jàll bon di wax tamit kër gi dana am ci programme bu ñuy faral di def ci wàllu koor gi bu ñu ñëwee dañ naan tàkkusaan yonente bi kon defa na ko Kër Massar ñuy dem ci kër gi di tourner ci loolu dox gërëm nag ñi nga xamante ne si ay kilifa la nekk ci kër gi boobu ba léegi ñuy ànd ak dem loo fépp ñooy Omar Gueye Issa Fall mën naan bu ñu limee dañuy juum wala ñuy fàtte bu ma waxee ñooñu rek wax naa ñëpp jigéen ñi su ma nee présenté Mariam Mbour soxna mi Sëñ Fall ni faat ñaar rek maman si wax naa ñëpp parce que ànd nañ di voyage dem nañ ay Ndar def nañ Kaolack Kaffrine fii Mbour bi mooy ñaareel ñu duggaat Mbour def nañ Touba daanaka daal ñu ngi ànd bi yàgg na te lépp ci fulla ak fayda kon yàlla na suñu borom sàmmuñu yàlla defal ñu jàmm defal ñu cat musal seytaane di wax nag waxtaan bi sànq neex na lool mais suñu bés bi tamit li ñuy tax a jóg tey point rencontre bi daal ni benn point rek lañ am lañ wax tey ji muy le 8 tàkkusaan bi tàkkusaan bi xam naa Omar dafa fàtte indi kayem kon daf ñuy xool dañuy wax fu mu toll ci xaalis ñu xool ñu mesurer bi ni tàkkusaan bi ñu defoon parce que ñun bi ñu defoon budget bee ñu ngi woon 700000 700000 lañ defoon defee ñu ni woon tàkkusaan bu ñu koy defee daal bu ñu am bor fexe nañ ba bàyyi woon 89000 ci kees gi parce que dama leen woon ni suñu objectif mooy bu ñu vidé kees gi ba mu jeex tàkk bon 700000 it ci leen frais suñuy lépp dese nañ 89000 89000 yooyu ci leen demaat ba defe naa bi ñuy mujjee déggante jóori ci rencontre jóori ñu ngi woon ci 400 quelques mille kon defe naa baaru 700000 des na tuuti laalagun ko léegi li koy laal nag mooy cotisation yi dañ ne woon cotisation yi chaque mois téeméer parce que Seydina Mohamed dañ ko defuñu ko pour maanaam mbirum utukaayu xaalis wala ñu koy def loo xamante ne si dañuy sonal waaw Issa jërëjëf kontaan nañu macha allah yàlla na bokk ci milliardaire Serigne Saliou Mbacké yi kontaan na jërëjëf. léegi pour ñu yombaloon ko dañu woon jigéen 6000 bu nee jigéen 6000 année bi lañ wax maanaam chaque fin de mois téeméer ngay joxe pour dee góor ñu ni góor 12000 année bi 12000 mooy chaque fin de mois 1000 francs pour bañ a sonal nit ñi quoi parce que bëgguñoo teg nit ñi jamono neexul teg leen lu metti mais fi mu toll nii nag léegi am na carte de membre yu ñu jaayoon. waaw ñu koy jaar waaw jërëjëf yaay boy ka ah Mendeka waaw ñu ngi lay ziar bu baax sama borom kër bi ma yor ak borom kër bi ñoo bokk ndey ak baay gis miir bi xam ne miir bi dafay jaar waaye kii daf maa féete carrément te daw ci dara na amul dara lu mu daw moom ak i rakkam nag yi magam na leen mooy seen yaay ñu bokkal kër gi nag damaa amoon dëj 44 waaye kon fii laa yelloo ki yéen kii lu ngeen wax ci moom rek doyul nee na kii mii ne Asu Njaay mii lu ngeen wax ci moom doyul boot nañu ci ay magam boot ay ndeyam kenn bëggul dara
kenn soxlawul dara lu waaye yor moom lu mu yor rek nit a ko bàyyi ci loxo loolu moom maa ngi ko koy seedeel tey te yàlla rek a tax may wax billaahi wallaahi taala taabalam ji dina ko teg fii ci buntu kër bi doo romb rek mu sol mu jox la moom daa gaaw a jooy rek ngay jooy rek ndeysaan billaahi wallaahi barke Sëriñ Tuubaa mais soo génnoon ci mbedd mi tey jii wallaahi asim du ma wax léegi laa ñëw maa ngi nii di soog a ñëw maa ngi nii soog a ñëw maa kii la woon di gërëm bokk sama borom kër bi nekk ñu nekk yàlla rek tax waaye nag xale yu ñu rek nag yàlla na lépp rafet amiin amiin yaa rabbal aalamiin rafet na ba pare yàlla ngeen fi yàgg yéen ndax lépp passé yàlla ngeen fi yàgg ñuy ñaanal borom kër gi Ndiouga Diop yal na xippee jaajëf Sëriñ Tuubaa yal na ko teel ci dara jee xar moom nii nag ak yéen magam ak i rakkam macha allah laaw la ca maa nga yéen waaw 10 heures lañ ko doon denc. waaw jërëjëf yaay booy yal na yàlla guddal fan bi macha allah kontaan nañu jërëjëf yaay jërëjëf waaw te asu macha allah lii rafet na parce que nga nekk say biir kër say yaay di lay gërëm waaw loolu moom sant yàlla la waaw gën a góorgóorlu rek ñu ñaan suñu borom guddal sa fan waaw di nuyu ñëpp parce que lii tamit gën nañoo xam lu bari ci moom voilà wax dëgg yàlla lii ñëw ci mbokkam si seedoo ko nii dana tax ñu gën a xam ci moom lu bari kon macha allah waaw di nuyu Ino ñu ngi lay nuyu di lay ziar di nuyu Massamba sama tooma siyaar na la bu baax Leyti Mass siyaar na leen baax a baax ñu ngi nuyu Alpha Diallo maa resta dole Café Tamba waaw moom wax naa ko waaw Abdou Wahab ñu ngi siyaar ñëpp daawuñu kenn buñ limee dañuy juum Jodi Ndiallo ñu ngi leen di siyaar waaw ñu àggaat ci point bi ñu doon wax ci wàllu takkusaan bi le 8 waaw ku nekk xam na ni takkusaan xaalis moo koy def kon ñuy ñaaxaat nit ñi rek mooy ñi nga xam ne ñoo cotisation yi jigéen 6000 la góor 12000 waaw ñu reyante ci balaa la 8 rek incha allah ñu def ko ñu dugalee xaalis bi yàlla dogal ñu xool suñu bilan suñu toll xool lañ ciy def parce que soxna Sëñ Fallou diggoon na leen laax ak soow nee na moom loolu dina ko jox gratuit te dina indi équipe bi togg comme bi passé ñu toggoon Kër Massar dina indi équipe boobu ñoom ñu toggaat takkusaan ba xam naa njóobe na nga rey seen bopp di laax maman si siyaar na la baax a baax moom it ki yàgg ci kër gi la maman si soxna maman si xam naa ñu bari gan yi miinagul ko parce que bëggoon na présenté gan yi ci nekk xamante parce que da ngay dugg vocal rek dugg vocal comme yàlla dogal ñu gisante waaw mais xam naa temps bi xaw na xat ndax ambiance bi nekkoon sànq waaw bëggoon nañ yéen ñëpp ngeen xamante présidente xamante yéen ñëpp Oustaz Babacar Diop neen moom miinu leen neen ñu bari miinu leen Cheikh Modou Gueye tamit neen miinu leen acca kon bisimilah dama bëri kees kii mooy kan soxna si solo weer yi nii kan la soxna Khady Touré soxna Khady Touré moo nekk nii waaw soxna Khady Touré ko yëg di sa loxo nee ñu gis la ñu xam la Touba la dëkk fa la jógee waaw léegi nag nit ñëpp nag mooy ñan Oustaz Babacar Diop ki sopp Aïda soxna Ami Sow léegi ñii leen yabaloon ñu dem jaale ji yaa Seyda bu jëkkëram bi gaañoo moo di kër gi dafa am oustaz te bu nee conférence da daan fa nga ne oustaz te yaa macha allah am na ni oustaz am na ne yaa Seyda kon ñoom programme bi seen programme la bi ci des wàllu takkat yent bi bu ñëwee dañ naan am nañu Cheikh Modou Gueye am nañu Jëwri Diallo yéen ñaari programme bi seen programme la ak Oustaz Mouhamed Sidibé parce que duñ leen fi bàyyi di jëli ñeneen ñun nag suñu programme mooy dañ leen xëy suba wàccee kaamil ñu def conférence ngoon gi ñu togg ay ndogu ñu xool daara wala juma bu ñu gën a jege ñu séddale ko fa at bu jot loolu la ñuy def kër gi waa kër gi Oustaz Babacar Diop nee na ngeen ñëw yéen ñëpp invité d'honneur leen def ci bis njóobee ne bu ngeen ñëwee na ngeen lekk lépp léegi incha allah programme bi moo duggee Cheikh moo duggee yaa ngi Jëwriñ Diallo seen programme la
yéen a yor yéen a toog waxtaan ñu xool na ngeen di doxalee programme bi njàng mi tagg yonent bi këru diine yi ngeen a dugg ñu ngeen xool daal ñu ngeen koy gérer loolu seen kii la mbirum conférence bi oustaz Babacar Diop a ngi fi oustaz Minero ngi fi oustaz Ahmed Mbaye ngi fi yéen oustaz yëpp ngi fi ak yaa seedaay le 8 waaw weeru koor waaw voilà le 8 kii atu jigéen wala du bokkatu bisu jigéen ñi. le 8 mars waaw waaw ñu suñu bos ba ngoon de waaw jour boobu la kay waaw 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 ba ci kaay bi suba gi la waaw waaw ba ci kaay bi suba gi la waaw moo tax ñu leer la le 8 mars la ah le 8 la de waaw am na loo xam ne mën na dem ba groupe ba moom mën na dem ba ci réunion groupe bi. dañuy togg waaw alhamdulilah ñu xool ba incha allah dañ ci waxtaan bu dee xam nañu xool waaw loolu garaawul waaw. waxoon na ko man mii dama ciy waxtaan sax. non non. ah na dem man lu. déedéet. le 8 bi daal incha allah le 8 bi moom leen maintenir moom lañu def ku mën a teew ku mën a teew dañ la comprendre xam ne ñëpp mën ñoo bokk doo ñëw voilà. voilà ñu ngi toll ci point bi mooy lan la ñu war a def lan la ñuy togg lan la ñuy séddale parce que dañ di bi passé dañoo xëyoon togg ay laax jox ko ci daara yi wàcce kaamil ngoon gi ñu doog a togg ndogu daal koy séddalee jaam yàlla yi. laax moom na ngeen ko togg moom lim koy biral bari na togg leen laax. wàcce kaamil waaw non kii dana am sow pire. ba tey ci yéen di ci ah. bu la neexee ngeen invité laax yi ngeen togg ndogu benn yoon mën na nekk waaw lépp waxtaan la lépp mën bu ngeen lu ngay des rek baax na waaw waaw yaakaar naa yàq daal tax yàq la soo defee ndogu waaw nga def laax yaa ngi dégg suur koor la waaw heure bi ñu wàcc kaay bi waaw heure boobu noonu jaay ni yeeg jóobee nii ku nekk day xool laax bi doo ci mën a lii ndogu yi moom parce que ndogu la bu dee ndogu la boo lekkee laax doo mën a lekk si ñoom si nii nekkoon ñu def ndogu rek mën nga see dogee bu ko defee ku nekk ñi ci commencé waxtaan. waaw kay ndogu li mën naa nekk ndogu rek laax yi moom daanaka mën naa ñàkk sama xalaat mën na nekk ba léegi fere boobu boobu mën na dugg ci fere mën na nekk ba léegi de lu ngeen wax rek noonu la kii neen la maman neen laax bi jot maman laax jaru ko jarul bàyyi la wax. ah waaw ci tànn bi ñu dogee ko. pël la de pël la de ci bisimilah. ah non laax bi dafa changé def ko xaalis wala mu def ko ci bis bi dafa changé def ko xaalis. parce que bu leen da ngeen di bàyyi xel nag li ñuy togg nii ñam yi ñuy togg nii ci koor gi du pour ñun dañ koy togg jox ko daara wala juma jox ko jaamu yàlla ñu ndogg ci loolu moo tax a jug togg gi maanaam non liñ ci am ñun benn plat dong lañ ci am wala ñaar groupe yëpp de ñaar ñam bi li ñu bëri bëri ñaari plat lañ ci am waaw pour ñun jaamu yàlla ci mbedd mi la di pour ñun de ci jaamu yàlla yi la waaye aussi ñoo war a waxal waaye ci jaamu yàlla yi yow tamit soo si abal ma benn kaas ah soxna see kafe Touba non bii passé dana defoon ay plat def ko ay ak i barget comprendre nga di génne séddale ko mais waa groupe bi dañ leen toggaloon ndogu spécial waaw kay noonu baax na ñun ñëpp bi ñu paree dana am ndogu spécial bi ñu toggal mais li ñu toggal nii dañ ko def ci ay barget def ko ci ay sachet génn ci mbedd mi di ko séddale ñuy romb ak ci jàkka jeeg ci maa yi ba mu jeex waaw loolu la quoi mais teewul waa groupe bi dañ leen toggaloon spécial mais njóobeen laa doon tooñ quoi pour ñu ko waaw léegi ci kaw loolu am omal 50 000 ngi nii ngeen dolli ko ci ginaar yi
bismillah am na lu ma dal de déet xéewal la waaw doon leen ko léegi ci ginaar yi léegi ñu xool nan la ñuy def parce que bu ñu waxee il faut que ñu am sunu bâche bi daaw moo xam ne dafa naa daa bâche bi ñaata lañ dugaloon ci bâche bi boo fàttewul pour ma am repère quoi waaw moo tax may bëgg ñu fàttaliwaat tuuti waaw daaw décoration la fa dafa amoon bâche bi ku joxoon addiyee bâche waaw léegi waaw dañuy teel a xam bâche bi ñaata la 16 yi ñaata 16 lañuy yittewoo sama bi Mohamed ah